dal leen ak jàmm ci seen vidéo de la semaine yéen ñi suñuy internet moo xam ngeen ñuy seetaane ci TikTok wala ci Instagram wala ci YouTube. tey nag ñu fas yéene waxtaane ak yéen gannaaw bañ leen nuyoo ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu fas yéene waxtaane ak yéen gént yi nga xam ne boo ko géntee faaw dañ ko gis ci sa dund incha allah. yooyu gént yan ak yan la ak nit ki nga xam ne moo koy gént yan critère nan la war a mel nga xam ne moom lu mu gént rek gis ko. léeg-léeg nit ne la man lu ma gént gis ko nit kooku moonaam lan la làmbool lan la àndal nit ki noonu tamit gént yooyu boo ko géntee ban temps lay def nga mën koo gis waaye yooyu yëpp balañ cee ñëw yow mi ñuy seetaan bu fekkee abonné goo ñu ngi la ñaan nga abonné du la jural dara da ngay bës rek fi ñu bind abonné bu dee ci YouTube la bandoo bu ñuul bi nekk ci suuf boo ko bësee abonné nga am na benn flash bu mu lay defal ñetti cloche yi lay indil nga bës bi ci kaw vidéo buñ dugalati rek nga jot ci. incha allah bul fàttee aussi like vidéo bi mooy baaraam boobu ci suuf féete la càmmoñ yow mi ñu seetaan ci TikTok ak Instagram tamit defal lu ni mel incha allah ngir jàpp ci combat bi. boo bëggee ñu firil la sa gént da ngay envoyé sa gént ci numéro 77 943 77 41 nga envoyé ko ci WhatsApp wala aussi nga wooñu appel direct danañ la wax yan condition ngay def pour mën a yónnee sa gént bu neexee yàlla incha allah bu ko defee rek. tey dañoo am ku ñu sponsorisé muy BR Collection boo ngeen jokkooyee ak Mouhamed Thioub incha allah wala ngeen jokkoo firi gént danañ fexe nu ngeen def bu ngeen bëggee ci yu rafet yi incha allah macha allah moo ñu solal bu ngeen bëggee ci yu rafet yi mu defaral leen ko rek incha allah mën ngeen a jokkoo ak ñun danañ leen baaxee numéro bi sax incha allah ci description vidéo bi BR Collection. mooy ñi nga xam ne ñooy defar ñaw yu rafet yi ñaw yu jaar yoon yi ñaw yu nice yi nga xam ne firi gént mi ngi koy sol toujours di mën a jàkkaarloo ak yéen ngeen di bekk incha allah BR Collection kan ca kaw ca kanam Mouhamed Thioub yaag ñi nga àndal ñi ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir bu neexee yàlla. bu ko defee dañuy njëkkee ci gént yooyu nga xam ne day réalisé wu boo ko géntee rek da nga koy gis ki nga xam ne moo koy gént. toujours nit ki nga xam ne lu mu gént gis ko day nekk koo xam ne ku gëm yàlla la wala koo xam ne day sellal nekk ku dëggu nekk koo xam ne aussi xolam dafa set amul benn naafeq leer googu nag muy àndal ci muy jógee ci jaamu yàlla yi ak dëggu gi nga xam ne dëggu na ko ci biiram ak ci biteem mooy dana waral nit lum gént rek gis ko waaye tamit nag nit dana nekk ku sell ku dëggu waaye xëy na gëmam yàlla demeewul noonu wala sax duy góorgóorlu ci jaamu yàlla yi kooku tamit mën na def lu mu gént gis ko waaye kooku tekkiwul ne gént googu muy gént di ko gis yàlla da koo gërëm wala dafa jege yàlla wala déedéet waaye bu fekkee ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla yi di def santaane yi di bàyyi tere yi di def lu mu mën di góorgóorlu ci jëflanteem ak nit ñi bañ a yoreel kenn ak kooku su boobaa mën na def lu mu gént gis ko loo gént gis ko tamit ki koy def day tegtale ne yor na benn melokaan ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaanu yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraan def bi nubuwwa gi di jege maanaam biñ koy waaje yónni lu mu gént rek da koy gis mu leer nañu mel ni suba lu mu gént rek gis ko mu leer nañu mel ni suba mu jig nag ci la waxyu bi soog a ñëw maanaam loolu def na ko juróom benn weer waxyu bi soog a ñëw léegi nag moo tax mu ne kon gént gu dëgg wala gént gu baax ku ko def nga gént dara gis ko mu nekk lu dëgg wala gént goo xam ne gu baax la lu baax lañ la ciy digal ku ko def xamal ne am nga buñ xaajoon ak yonent prophétie buñ ko xaajoon 46 xaaj am nga ci benn xaaj loolu nag boroom xam-xam yi am na nuñ ko firee maanaam jamono bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi commencé gis gént yooyu ak jamono bi nga xam ne mission bi dafa jeex boo xoolee ñaata la ci ay at am na noo koy séddalee mu jox la net yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant ñu koy yónni diire bi nga xam ne daan na gént te lépp lu mu gént gis ko mu toll noonu moo tax xadis boobu di firi lu ni mel. bu ko defee rek kon nit kuy sellal di def lu baax mën nga dem ba loo gént gis ko ndax nit yàlla yi ci la ñuy dem ba ñoom sax dañuy passé sax gént dañuy toog fii di gis la nekk màkk. nga toog fii di gis la nekk Amérique wala nga toog fii di gis la nekk France loolu nettali yi nga xam ne am nañ ko ci nitu yàlla yi kenn xamul nu mu toll rawatina nag ab yonent moom kenn waxu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog ci jàkkaam ja
yónnee benn xare benn guerre capitaine yam yónni mu jàkkaarloog ñoom nañuy xeexee ci guerre bi waaw loolu xawoon na xaswatu Mu'ta xare bu ñuy wax Mu'ta gars yi niñ doon daanoo ci xare bi ñetti capitaine yi mu tegoon ku nekk ba muy daanu mi ngi toog di ko wax saxaaba yi te noonu la demee te diggante fa ñuy xeexee ak Madina sore woon na Seydina Omar ibnul Xataab loolu dal na ko tamit nekk di xutba yàlla wan ko dindil ko kiiraay yi maanaam li nga xam ne moo ñuy muur ba duñu gis lu dul maanaam ñun li ñu tolloog fi ñu toog rek la ñuy gis loolu jaamu yàlla ak sellal dana yóbbu nit foo xam ne kiiraay yëpp barrage yëpp dañ la koy dindil yow nga toog fii ak nga toog fële ñoo yem foo toog fu nekk yàlla mën na di la wan la xew feneen loolu la ñuy tuddee kashfu pour wan na leen rek yooyu yëpp nag dana commencé ci gént loo gént gis ko loo xalaat mu am loo xaar mu ñëw loolu yëpp ci ay xeetu sellal moo fay eggale doomu aadama bu ko defee kon nit ku mel nii mooy def lu mu gént gis ko gént yi nga xam ne nag boo ko géntee gis ko bokk na ci gént gis yonent boo géntee gis yonent yi moo xam ñi nga xam ne jox nañ leen mission moom la ñuy ñoom la ñuy tuddee ay ambiya ñuy solo ñi ndax nekkul képp ku ñuy woowee yonent rek maanaam am nga droit woo nit ñi bari na kuñ jox ak yonent amoo droit woote ni ki noonu tamit bu dee ñi nga xam ne dañ leen a yónni mooy mursaliin yi ñoom ñi nga xam ne am nañ xam-xamu yonent waaye yàlla sant na leen ñu woo nit ñi ci liñ nekk kon ñaar ñooñu ñëpp koo ci gént rek lu mu la wax ci gént gi xamal na danga ko gis wala jëf jum def ci gént gi wala gis gi nga ko gis ci boppam dana mujj nekk ay xéewal ay teraanga yoo xam ne danga ko teg sa bët ça dépend ci xaal bi nga xam ne moom nga ko gisee ci gént gi loolu tamit da ciy joué ban xaal nga ko gisee ci gént gi naka la mel fan la toogoon lan la wax hakaza yooyu su boobaa danga ko gis ci sa dund incha allah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon képp koo xam ne gis nga ma ci ay nelaw rek danga ma gis balaa ngay dee danga ma gis boroom xam-xam yi firee ko ne danga ko gis fii ci àdduna gis yonent bi sans nelaw loolu lu mën a nekk la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp garaat yonent yépp te keroog ba nga xamee ne yàlla mi ngi koy rañaan jël ko guddi jëlee ko Màkka yóbbu ko baytul maqdis ba mu demee dafa jiite yonent yëpp te yonent yi ñii dee nañ ay junni at ñii ay téeméeri at yàlla dekki leen ñoom ñëpp yonent bi jiite leen waaw comme nag ñoom la yàlla may ñu dekki yonent bi gis leen te nelawul kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla am na ci ñu may ñoo xam ne mën nañoo gis yonent bi ci dul nelaw te xadis boobu mu wax da koy tegtale képp koo xam ne gis nga ma ci ay nelaw danga ma gis bi nag fii la ci àdduna am na nag ñu ko firee neneen waaye daal firi bi gën a adéquat mooy danga ko gis fii ci àdduna kooku lu mat a bàyyi xel gént gis saxaaba tamit gént googu boo ko gisee xamal ne gént gu dëggu la gént gu dëggu la gu lay wax nga gën a sellal gën a yokk sa gëm yàlla saxaaba boobu lu mu ràññeeku woon ci ay jëf mën ngaa dem ba yàlla may la ko ci sa dund incha allah bokk na ci aussi gént gis nitu yàlla gént gis nitu yàlla aussi dana wane ne kon yow sa cofeel dëggu na ci moom lam la wax ci gént gi danga ko gis wala lam la jox dana mujj tàbbi ci say loxo bu fekkee daf la ñaanal mooy ay xéewal dana mujj saawaan di baawaat ci yow incha allah bokk na ci gént yooyu gént gis di jàng ay aaya alquran day firi ay xéewal ak ay teraanga yoo xam ne danga ko gis ci sa dund rawatina nag bu fekkee aaya yoo xam ne day wax ci aljanna di ci bégle wala muy wax ci ay teraanga àdduna yoo xam ne way gëm yi danañ ko am wala ay xéewal ay bégle yoo xam ne yàlla mi ngi koy bégle loolu laa budda bu fekkee gént nga ko xamal ne danga ko gis incha allah kon gént yooyu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci aussi gént gis weer lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw asamaan muy weer muy jant muy biddiw gént ko day firi réussir day firi kawe yow mi ko gént lu mu yàgg-yàgg xamal ne yow da nga kawe da nga réussir gént di naaw aussi boo ko géntee laa budda yow da nga nekk nit koo xam ne ku nit ñi bàyyi xel nga moo xam famille ba nga bokk moo xam fa nga dëkkee moo xam ca la ngay yëngu danañ la ci bàyyi xel ngir réussite boo cay am ak maanaam célébrité boo xam ne yàlla dana la ko ci defal ak nangul goo xam ne nit ñi danañ la ko ci nangul yooyu gént
lépp luy firi kawe kon wala naaw wala yu mel noonu xamal na daal loo xam ne da nga ko gis ci sa dund la da nga ko dund fii incha allah bu neexee yàlla. kon yooyu mooy gént yi nga xam ne boo ko géntee la budda da nga ko gis. ban durée ngay toog gis ko boroom xam-xam yi wax nañ ci nee nañ bu fekkee bi ngay gént gi diggante tàkkusaan ak timis nga tëdd di nelaw nga gént gis loolu diggante tàkkusaan ak timis su boobaa xamal ne loola da nga ko gis ci bés bi wala bu yàggee ba yàgg da nga ko gis ci semaine bi. loolu ci à court terme nga koy gis. bu fekkee gannaaw gee nga tëdd maanaam guddi gi nii heure bi ñuy nelaw guddi heure bi ñu miin a nelaw nee nañ loolu bala nga koo gis mën naa def ay at mën naa yàgg bala nga koo gis. waaye bu fekkee nag juste avant fajar njël jot na ay 4 heures maanaam diggante bi nga xamee ne diggante boobu ak diggante bi ñuy salaatu avant fajar nga xam ne danga koo gis rek fajar jot su boobaa nee nañ loolu mën naa def ay weer wala at nga gis ko. bu fekkee nag après fajar nga ko gént moom tamit am nañu ne mën nga koo gaaw a gis lool tamit gént kooku mën nga koo gaaw a gis mën nga koo gis gaaw a gis ndax nee nañ yonte yàlla Yuusuf gént yi nga xam ne nettali woon nañ ko te moo waraloon génn kasom buur bi nettali ko ay nag yu mu gisoon gént ko ba muy réaliser wu wat mat na diggante bi mën na 40 ans. te ba léegi tamit boroom xam-xam yi nee nañ gént goo xam ne gént gu baax la moo gën a yéex a gis ka gént goo xam ne gént safaan la. ki nga xam ne dafa gént ay cauchemar gént safaan ay natt yoo xam ne dana ko dal dans l'avenir kooku natt yooyu nar koo dal maanaam mooy gën a gaaw a ñëw ko xéewal yi nga xam ne moom la gént bu fekkee tegale na ñaari gént yi buñ ko comparé. ndax gént ñett la rek ki nga xam ne dafa gént loo xam ne boroom xam-xam lañ koy tuddee xadiisu nafs gént goo xam ne yow li ngay dund dans la réalité dans la vie réelle nga nekk ci jaaxle nekk ci coono nga tëdd di ci gént kooku dañuy wax ne waxtaanu bakkan la. maanaam da nga koy gént googu dana am lu mu oyofal ci coono bi wala pression bi ngay yëg ci sa bopp wala ci sa xol loolu rek moo tax nga gént. am gént yoo xam ne nag ci seytaane la jógee mooy lu lay tiital lu lay jommal ci gént la ñuy wax ay kaabus ci arab mooy cauchemar. kooku tamit gént yooyu moom seytaane la boo ko géntee yonent bi nee na nga tafli sa càmmoñ ñetti yoon muslu yàlla ci ayu li nga gis ci sa nelaw yi. bi ci topp nag mooy bi ñu doon waxtaane tey mooy gént yoo xam ne daf lay bégal ci lu baax bokk na ci émission bi ñu defoon ci gént yi nga xam ne day bégle na yow nitu aljanna nga. daanaka rek loolu continuité la ci liñ doon waxtaane tey muy gént gis yonent yeeg yu ñu mel yooyu tamit maanaam ku ko gént war nga am yaakaar ci lu ni mel. bu ko defee kon lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ waajaloon ngir jox leen ko tey incha allah ci firi gént. di leen gërëm di leen sant ci topp gu ngeen ñuy topp ci seen chaîne bii di Firi Guent TV wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.